الحمد لله الكريم سلمنا على ثقادي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على ثقادي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قضي أن أتبعا على الذي من بمراد يقتدى في السر والجر يكون مقتدى والذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وزابي النجوم القائر النفوس والرجيم. هذا وإن اليوم يا وابو غيرك في الدار لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد زدت لما لم أجد شرواك فجرت لليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في شرك القناس وجدت للأمداء والإطراء أزاد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي استغلال بعد المعلوم وقل ذا شكر وذا توسل. man maa ngi tudd Modou Diop nekk fii Touba jiite daayira bu naan Xidmatul Xadim muy bale guddi ajuma ju nekk di wër bitib jumaa ji ba fajar jot. jërëjëf sëñ Mamadou ñuy am mbégte loolu jàkkaarloog yow mu am lëkkaloo goo xam ne daayira Xidmatul Xadim daf ko lëkkaloo ak kër gi yor cetu Sénégal ñu tudde ko Sonaged. yow taxawaayu Sonaged fii ci biir Touba soo ñu ko doon misaalal lan nga ñuy wax. jërëjëf jëwriñ muy loo xam ne ñun mat nañ ci seede ndax collaboration bu am ñun ak ñoom ci lu dul événement rawatina événement yaakaar naa jamono jii ñu ñuy wax war na ci doon gën a doon firnde ndax ñu ngi jëm ci événement màggal yaakaar naa fan yu néew moo des ci suñu digg ak màggal lan moo ñuy transporteel mbalit mi muy génn jumaa ji loolu bi Sonaged ñëwee boobu la fi jeex. ana nun ko doon defe mooy amoon nañu yëg-yëg ak pas-pasu liggéeyal Sëñ Tuubaa daa ko defe nan fexe ba mbalit mi génn mbitu jumaa ji ñu xool fenn ñu dépp ko fa yàlla dogal bi Sonaged ñëwee ñoom ñooy ànd ak ñun ci ay jimtuwaay yoo xam ne fi mu ko def moo koy génne mbalit moo koy génne jumaa ji te loolu moo doon suñu bëgg-bëgg. kon Sonaged lan mooy ab taxawaayam ci réew mi waaye fii ci Touba mooy taxawaay bi nga xam ne si ne moom la citoyen bu nekk waroon a am te mooy sab dëkk set sab gox set fi nga nekk set. Sonaged nag foofu lan xam ne kon mi ngi fi taxaw waaye mi ngi am yeneen jéego yoo xam ne si ne mi ngi koy def muy luñ sedd suñu xol. ban message ngay lancé mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo nar a ñëw ci màggal gi ci li nga xam ne moo nar a wër jumaa ji pour mbirum cet gi. lu am solo la loo xam ne lu war a jàll fépp la adduna bépp di ko dégg ndax ku ne xam na ne set ku ko wax diine ku wax diine it
wax yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ndax dara génn ko ku ne xam na ne it mbalit wax naa ko léegi indi fi boppam nit a koy indi waaye du yóbbu boppam nit a koy yóbbu kon ki nga xam ne si ne jóg na yor mbalit ginnaaw ànd nañ ak Sonacet ñu indi ñu ay bac mooy defukaayu mbalit boo xam ne loo mën a yor ci mbalit boo ñëwee mën ko cee def kon rek li ni mën a yee nit ñi li ni mën a labiré nit ñi mooy képp ku yor mbalit am na fu mu ko def bu mu ko wàcc muy taxawaalu di indi beneen coono ndax loo doon ñot di mu lay sori wala loo doon jéggaani mu lay sori mu dem ba ci sag yi tànk mu taxaw fi yaakaar naa ànd ak moom dana yomb kon loolu ñu ngi koy fàttali képp koo xam ne si ne jóg nga ba ñëw di màggal ci rawat na nga ñëw ba ci pénc mi ndax doo dox ñeenti mètre de foog bag bu tege mooy defukaayu mbalit boo xam ne si ne danañ ko fa teg nga mën cee def sa mbalit te du yàq dara ci li nga bëgg te dana defar réew mi dana bégloo ñi nga xam ne si ne ñoom lañ dénk liggéey bi muy Sonacet ànd ko xidmatul xadim ci événement màggal gi ya rabbana ya rabbana ya xibbana abdi bi jaayi man huwa almuxtaaru dunya wa uxra xayra ma axtaaru waj'al xijaaban baynana wa bayna kulli adan wa takfi anna alxayna yallaahu ya nasiru ya jalilu inni aqirun mudimun zalilu فادغنني بجواب لي الأرب بمن على جملة عجم وعرب سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الصلاح وسليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفر ذنوبي وتقبل عملي ولياب خير منن وأملي يا من على عن المكان والعرض إني ساكن هنا وبي مرض فكن أنيسي واشفني من سقم حتى أكون سالكا خير لقم يا عدل يا مدل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب والضلال يا من علا عن زوجة وعن ولد حضني وجميع آلي ذا البلد وجل إلهي مسكني طوبى أبد مثل الماء بجاه خير من عبد وصليا عليه أفضل صلاة وآلي وزبي ذوي الصلات وكل من قدمني أو دارا فنجه واغفر له أو دارا وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى ومالا وكل من ستمني أو لاما فابلغ التوبة واستسلاما وكل من أساس النوبيا فليقلب قلبه يا ربي وتكفني أذى جميع العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki xibatu xadim yi ak liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp maa ngi ziyaare ñëpp ku nekk ci turam santam di fàttali nit ñi rek ci liggéey bu mag bi ñu yor muy xibatu xadim mooy kuréel bi xam ne ñoo yor li wër jumaa ji di ko setal ci bisu alxamis ñoo yor lu wër jumaa ji di ko setal ñun ni ñu fàttali ko soññ ñëpp rek askan wi yëpp ñu xam ni ñu dëkk Touba leen fàttaliwu ci liggéey bi xam ne liggéey bu mag la xam ne lii ñun la war warul keneen ñun dong la war bu setee ñoo ko setal kon ñun ñëpp war nañ cee def pëste bu baax ak góorgóor bàyyi suñu yite yëpp ñëw di ci liggéey ndax liggéey bi gisuma liggéey bu ko gën a ëpp njariñ bu ëttub sëñ bii lu ko ëpp njariñ woon gisuma ko kon maa ngi fàttali sama mbokk yëpp rek ñu jëm see ñëw taxaw ci liggéey bi ndax liggéey bi am njariñ la ndax boo xoolee ñu ngi koy def 22 heures lay tàmbali ba bu dee alxamis 22 heures lay tàmbali ba liggéey bi mat liggéey bi nag dañuy def lu wër jumaa yëpp a def ñu ngi koy tàmbalee 28 kër Sëñ Abdou Fatah wër jumaa ji kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo
ak ba mbaarum daaru Xudóos ak armeel yi wër armeel yi daal di tënk ak mbeddu marché Ocass bi ak mbeddu kër Sëñ Fallu bi yëpp foofu yëpp dañ koy bale te gis nga suuf si ni muy mel boo gisee suuf si ni muy mel si jumaa ji kon bu nga fi bàyyee rek day gën a yaatu ñu dugal ci màggal gi nag si màggal gi moom mbale mi moom bis bu set daanaka bis bu set lay doon bu ñu balee tey dañuy noppal tey xëy bale suba comme fii noonu lañ koy def comme tey ñu bale alxames nañ bale suba dañuy noppal ajuma gi bu samedi ñu bale fii noonu lañ ko jàppee ba bisu màggal ga ñu dallu bu màggalee ba suba sax ñu dalluwaat parce que ginnaaw suuf ñu tàmbaliwaat noonu lañ ko jàppee waat ba mbalit mi si dëkk bi yëpp parce que bu ñu wër jumaa ji yëpp daal di set ñu daal kenn ku ne nekk sa la nga nekkoon kon loolu liggéey bu rëy la